bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi arrahmaani arrahim. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi dikkante nañ ak yéen ci lenn ci njariñ yi nga xam ne dinañ leen koy faral di indi ci seen bu am solo bi tey ñu bëgg a dikkaat ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu jubóole la di secret nopp goo xam ne gu am solo la ci diggante ñaari way dencante, waaye muy secret boo xam ne bu am solo la ci ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante te bëgg suñ borom saxal ak cofeel ci seen diggante nañu fexe ba di ko def. waaye nag xanaa bari ñuy gën a sori rek dañuy defat ak laa biire ngir mbokk yi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo lu jëm ci wàllum noob lu bari di leen def loo attention nag bu baax a baax a baax di xam ne noob day lu am la lu baax la tamit ci boo ko jëfandikoo ci ni nga ko war a jëfandikoo, waaye lu dangereux la ci boo ko jëfandikoo ci boo ko jëfandikoo ci noo ko warut a jëfandikoo. mbokk yi nopp waxtu woo xam ne jug nga ba di ko def ngal la na nga fexe ba aajo rek tax, ngir bu aajo taxul day conséquences yi si nekk bari na lool. ba ca njëkk mooy mën na tëj nit ki ba bu daan am ñaar dërëm mën na toog sax du am dara. bi nga xam ne moom moo si topp mën na gàttal fan lool. beneen bi nga xam ne moom moo si topp dafay waral bopp buy metti, dafay tëj ay mbir. yooyu yëpp nag bu fekkee da nga koy def ci lu dul aajo yooyu yëpp mën na la dal. boo déggee ñu naan boo koy def ko ci aajo mooy kii day sa soxna waaye da ngeen a xaw a am ay jafe-jafe nga def ko ngir suñu borom saxal ak cofeet ci seen diggante. wala benn muy koo xam ne da ngeen di bëggante nga bëgg suñu borom saxal seen diggante te dëgëra diggante bi nga def ko. yooyu yëpp yu baax la waaye nag bu ko def mukk te teg ko ci sa bakkan nii rek loolu ab dénkaane la bul leen doon yóbbal. ginnaaw loolu dañ lay wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi, bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugg ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la. da njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. ginnaaw loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet dañuy def listixaar à distance. bu fekkee ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala boo nekkee Gambie li ko war nga contacter ñu ci nombre Gambie bi incha allahu rabbi dees na la defal seet gu leer nañ te wér incha allah. mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci daara ji muy ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci même numéro bi incha allah, waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sartu ñu ci bokk. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na. képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter incha allah. kon mbokk yi xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey muy secret nopp boo xam ne bu ama am solo la, di secret boo xam ne bu mat a xam la te mat a jëfandikoo ci aajo nag.
secret bi da ngay bind wallahu xaalibun ala amri nii nga gisee ñu bindee ko rek noonu nga koy bind fa jamaxnaahum jamxan wallahu xaalibun ala amri fa jamaxnaahum jamxan nga bind ko 3 fois boo noppee nga xadat yow mi nga xam ne yaay nopp sa tur ak sa tur waajur wu jigéen ki nga xam ne moom ngay nopp tamit nga xadat turam ak turu waajurum bu jigéen nga xadat ko lim yi nga xam ne moom la lay jox nga jël lim yooyu dugal ci biir maanaam ñeenti tur ngay xadat sa tur yow mi nopp turu waajur wu jigéen turu ki nga xam ne moom ngay nopp ak turu waajurum wu jigéen nga dugale ko nag ci xadat lépp loo xam ne looy def la mu jëm ci wàllu chiffre nga dugale ko chiffre moo gën nga dugale ko xaraf chiffre moo gën a gaaw xaraf adduna bi lépp ci ay chiffre lay dox moo tax wàllu lasraar képp koo xam ne xamoo dëgg-dëgg ilmu xadat pour nga xam lasraar dafay jafe xadat dafay lu am solo ci wàllu lasraar boo xadatee seeni tur ñoom ñëpp nga jël ko nga dugal ko ci biir boo noppee nga wut soow mi nga xam ne moom ngay wut nag na nekk soow bëy soow mi nga xam ne moom ngay wut bu mënee nekk soow bëy mooy li gën fexeel ba wut soow bëy nga wut biteel verre boo xam ne du nekk biteel bu mag nga jël soow mi def ci ba nga xam ne mi ngi waaj a fees nga jël téere bi nga def ko ci biir ba noppee incha allah rabbi lii da nga koy jël nga dem ci béréb boo xam ne dafa baaxoo tooy mais béréb boo xam ne fu mu toll dafay tooy nga gas ba mu ko nga suul ko te booy suul nga jiital biteel bi yéene ci nag li nga bëgg lii de boo ko defee incha allah suñ borom dina def ak juboo noob nag am na waxtu yoo xam ne moom nañ koy def mu gën a gaaw a jàpp ndax nit ki de mën naa am lu tollook téeméeri nopp yëpp nekk lu wér te bu defee du gis dara li ko waral mooy dafa am waxtu yuñ koy def am nuñ koy defee yooyu nag boo ko xamul rek pour nga def mu jàpp dafay jafe lool xam naa kon lii mooy noob gi nga xam ne moom la ñu indi loon di la wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu mboolem vidéo yi nii dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allahu rabbi kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf